UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. ñaari waxtaan ñaari mbir yoo xam ne ko nemmeeku nañu ko ca bii déggoo am na ca ba ca des nag ba fi mu toll nii daanaka ak pëcc xooloon ci jot nemmeeku yéen kaay yu bëri daanaka kenn ku ci ne dikk nga ak laga ci nettali sunu naataangoo yi xëy dinu xamal ne jàngalekat yi gouvernement bi ña nga doon amal ay waxtaan waaye tam way politique yi ñoom itam ña nga woon ca geneen wàll ga di amal ay waxtaan sunu naataangoo yi di Le Soleil dinu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku day jamono ji wàllu njàng moom li teel na lool askan wi jàngale yi kat yi nga xam ne kon ñoom ñu nekk ci syndicat yi doon nañ amal waxtaan wu yaatu seen digganteek nguuru Sénégal am na ci leen lu teg na ko ci taabal fi mu toll nii dal na xelu ñenn ci syndicalistes yi yéen kaay yu bëri dinu ko nettali dinu xamal ne démb ba 2h du matin waxtaan yi ña nga ca woon sunu naataangoo yi dinu xamal nag ne bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'intérieur ministre de l'éducation nationale bés bi le jour ma ngi ñuy xamal ne juróom ci ay syndicat doon SYNS SELS UDEN ak SELS authentique ak SNELAS FC yéen kaay bi dinu xamal ne ñoom ci juróom yooyu nga xam ne kon bokk na ci juróom ñaari demul wuy ji ñoom nag nangu nañ lii nga xam ne kon moom la nguur gi teg ci taabal ji yéen kaay bi xëy duñu xamal ne am na sa nag ñeneen ñaar ñoo xam ne kon lànk lañ def muy waa CUSEMS ak SAEMS ñoom nag lànk nañu li nga xam ne kon moom la leen gouvernement bi dikk yéen kaay bi diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ñaari syndicat yooyu nee nag ñoom duñu xaatee mu gun loolee nga xam ne kon moom lañu fa gisagun faaw rek ñu jox leen kayit ñu dem ba ci seen ay ñooñ doon base bi ngir waxtaan ak ñoom xool ba xam dëgg-dëgg ban taxawaay lañ ci war def yéen kaay bi moo xëy duñu ko nettali yéen kaay ba tey diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji li des ci wàllu waxtaano ba tey mi ngi soxal lu jëm ci wàllu ndàmpaay yu jëm na ci wàllu dëkkuwaay di indemnité de logement ak lu jëm ci wàllu indemnité d'enseignement ak lu jëm ci contrôle encadrement doon rek wàllu njàngale meek saytu gu dañu koy waral di am yéen kaay bi ba tey duñu xamal ne kay coola kon fi mu toll ba tey des na ca Vox Populi yéen kaay diñu xamal ne accord 2h du matin la ñu gis ci diggante ñi di jàngalekat yi kilifa nguur gi waxtaanu doon na ko ci amal yéen kaay bi diñu xamal ne syndicat yi di SYNS SELS UDEN ak SELS authentique ak SNELAS FC ñoom nag nangu nañ li nga xam ne kon nguur gi teg na ko ci taabal ji seen xaatim sax ma nga ca kayit yi nga xam ne kon moom la ñu fa baax yéen kaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemee ko nag am na si yeneen ñaari syndicat yoo xam ne ñoom lànk na ne signé guñu muy CUSEMS SAEMS ñoom nag nee nañu kayit yooyu nga xam ne kon moom lañ bëgg ñu xaatim ko faaw ñu jox leen ko ñu dem ba ci seen base waxtaan ak ñoom xool ba xam liñ leen yónni woon ndax loolee mën nañ koo xaatim waaw wala de yéen kaay bi di ñu xamal ne fi mu toll nii kay ñu ngi toog di leen déglu Sud Quotidien yéen kaay moom xëy di xam rek ne luñ ci mën di nemee ko kay waxtaan yi nga xam ne kon doxoon na ci diggante nguur gi ak ñi nga xam ne ko ñoo di jàngalekat yi waxtaan wa metti woon na lool yéenekaay bi nekk ci groupe Sud Communication mu ñuy xamal ne kay waxtaan wi ñu ngi ko doon amal ni ki démb aljuma ñaar fukk ak juróomi fan ci weeru février atum 2022 su naataanga di xamal ne fukki waxtu ci suba lañu ko tàmbali ba 2h du matin la ñuy doog a jóg ca taabal ja yéenekaay bi diñu xamal ne diggante gouvernement ak ñi di jàngalekat yi kay waxaale wa metti woon na lool ci li nga xam ne kon mooy poñ yu tegoon nañu ko ci taabal ba yéenekaay bi ba tey diñu xamal ne loole nag jaroon na bàyyi xel Walfadjri quotidien ne nag jamono ji moom daanaka noyyi waat la xaw a def bu baax a baax ne nag li nga xam ne kon gis na ko dal nam xel ci li nga xam ne kon moom moo di njàngale mi ngir rek ñu mën caa am ak saafara yéenekaay bi xëy di ñu xamal rek ne jamono ji kay as déggoo kon jot na koo gis ci ñi diggante jàngalekat yi nguur gi yéenekaay bi xëy kay mel na koy sar xole sunu naataango di ñu xamal ne nguuru Sénégal kay ci li nga xam ne kon moom moo di juróom-ñeent fukki milliards yu njëkkoon na ko teg ci taabal ji yokkaat na ca yeneen juróom-ñett sunu naataango yi di ñu xamal ne kay loole kon lu jar a bàyyi xel la leneen lu soxal question bu jëm na ci wàllu ko jongante bokk moomeel yi bu ko jongante législative yi nga xam ne ko ñu ngi koy waajal fanweer ak benn fan ci weeru kusulet atum 2022 yéenekaay yu bëri des si waat nañ ci dinu xamal ne ministère de l'intérieur ak ñii di parti yi nekk ci kujje politique nguur gi doon nañu waxtaane sunu naataango yi dinu xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku ñi bokk ak njiitu réew mi doon majorité bi ñoom nag lu jëm ci wàllu ko digge la nu bëgg mooy képp koo xam ne kon yor nga liste bëgg a bokk ci jongante yooyu faaw nga joxe fukk ak juróomi million ku jëg politique ne leen mukk loolee ëpp na juróomi million dong la nu bëgg sunu naataango dinu xamal ne waxtaan wa koy yàggoon na tam metti lool ci diggante ba nag daanaka ak déggoo mujj ñu ko ca am yéenekaay bi xëy dinu xamal ne kay jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di ministre de l'intérieur moom moo yore cëggal gu yëpp moom moo yore àtte diggante ñaari wàll yi ngir mën a xool dëgg-dëgg jongante yooyu nga xam ne kon jàpp nañu ko fanweer ak benn fan ci weeru sulet atuma 2022 kenn ku ci nekk bëgg a bokk ci wàllu jongante yooyu moo xam liste yi wala coalition yi loolee ñaata
nga war a joxe yéenekaay bi xëy duna xamal ne kay arbitrage ba ma nga ca seenu ko diggante sunu naataango yi dinu xamal ne kay diggante fukk ak juróom ñii di juróom loole naka lañ ko war a mën a àtte yéenekaay bi dinu xamal ne kon kay nanu bàyyi rek ba xam ministère de l'intérieur fan la cee mujjee yéenekaay bii di enquête xëy dinu xamal ne waxtaanu tax dëggantaan kay lanu nemmeeku woon niki dem ci diggante way politique yi moo xam ñi ci kujje gi ñi ci nguur gi kenn ku ci nekk yaa ngi doon xëcc jëme sa boor yéenekaay bi dinu xamal ne waxtaanu nag lu jëm ci wàllu parrainage bi am na ñu bëggoon nu ñu waxtaane ko fa loolu waaye nag am na ñeneen ñu bëgguñu ko woon a dégg benn yoon yéenekaay bi xëy dinu xamal ne luñ ci mën nemmeeku bokkul woon ci liñ doon waxtaane niki démb Sud Quotidien yéenekaay moom nag mi ngi xam le ne Antoine Abdoulaye Félix Diome mooy ki nga xam ne kon mooy rek kàddu gu mujj gi ngir mën a xool dëgg-dëgg lan la ñuy laaj ci koppar ngir képp koo xam ne kon bëgg ngaa bokk si jogonto yi yéenekaay bi di ñu xamal ne kay waxtaanu démb wa kay tàngoona loolu la solo yéenekaay moom dellusiwaat na ci njëg yi nga xam ne kon wàññi nañu ko mu soxal ceeb bi suukar seeg diwlin gi yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne naka la nguur gi def ba naka mën a wàññi lu jëm ci wàllu ko njëg yooyu yéenekaay bi di ñu xamal ne juróom fukki milliards yoo xam ne kon ay taxe la woon yu ñu waroon a jële ci wàllu ceeb bi moom la nguur gi jéggale ngir rek mën koo dàmpe ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko njëgu ceeb beeg suukar seeg diwlin gi yéenekaay bi di ñu xamal ne loole nag jamono ji askan naka lañu ko dundee sunu naataangoo yi del si waat ca Walf Quotidien moom xëy di xam le ne naam dëgg la day wàññi na nu njëg yi waaye nag day am na niir wu ñuul kuk woo xam ne kon tiim na li nga xam ne kon moom moo di kilifa yu nguur gi ci lu jëm ci fànn wala sunu naataangoo yi xëy dinu ko nett El Hadji Malick Sy Souris jiite woon fi ay jamono président fédération sénégalaise de football wàcc na liggéey ni ki démb eMédia.sn nañu koy nettali ñu xamal ne ni ki tey ji sax lañu ko fas yéene denc yéenekaay bi di IGFM.sn di nu del siwaatal ci jëmm ji nga xam ne kon moom moo dëdd moom moo doon kan ak ay jaar-jaaram Dakaractu.com lañu koy jeexale ñu ngi ci mbas mi di coronavirus yéenekaay bi dañu xamal ne réewum Sénégal gaawu tey bi ñaar fukk ak juróom benn fan ci weeru février atum 2022 réew mi fukk ak juróomi nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji fukk ak juróom ñeneen ñu ko amoon wér nañu limuñu ci kenn ku ci faatu ñaara nga soytas mbokk yi yéenekaay yaa ngoog dig di jëlëg inshallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye